patriote yi information de taille Pape Sané nee ne dafa am benn ministre boo xamante ne dafa woo benn banque jox ndigal banque bi pour mu jox benn businessman 6 milliards 6 milliards lu doy waar Pape Sané mii moo ko wax bu Walfadjri muy information bu rëy man dama ko dégg tiit léegi nag nee na ministre boobu noonu ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii la bokk kon jamono jii la ko def ñuy wax ne Pape Sané li muy wax ni na ko yoon woo mu wax ñu ba xam loolu dëgg la wala du dëgg bu dee dëgg la na joxe ay preuve bu dee du dëgg yoon def liggéeyam parce que nag toog ci plateau di wu joxe information yu toll nii lu toll ni 6 milliards ministre boo xamante ne ñoo nit ñi ñoo ngi wote ci jubal jubanti moom mu def loolu adduna yëpp jot ci vidéo bi non Pape Sané tey warut a fanaante woo ñu ko dig mu joxe information ak preuve yi bu dee lu ma du dëgg ñu teg ko ci code teg ko ci yoon bu fekkente ne ministre boobu da koo def ñu jëlee ministre boobu noonu ci fonction buñ ko jox parce que nag lu jubal jubanti lii waxu ko information mi daal de toute façon doy na waar yéeme na mais nag Pape Sané conseil bu fekkente ne da nga am information de taille ba nga am ay preuve yu leer mais waroon ngaa tudd tamit turu ministre boobu noonu ak ban ministère la nekk parce que am nga ay information yu wóor parce que loolu moo gënoon quoi parce que Europe moom bu ñuy jox benn information dañuy citer les noms ne kii def na lii ak léeg lii ministère nangam lii lañ fa détourné lii ak léeg lii moo la ne mais Sénégal laa gis ni ñeneen ay journalistes d'investigation lañ bu ñu amee ay preuve du ñu tudd nit parce que lan dañuy daw ay diffamation wala leneen ak leneen moo tax information dafa war a mot bu matee tudd da ngeen war a tudd nit ñi voilà.